أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit ñi mbokk daara ji albaaxisuuna fi fiqhi madaahibi al-arbaa ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyoo bu lislaam nuyoo bu gën a tedd te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax tey baalu xaq ñëpp te di leen ko baal te di leen ñaanal jàmm di ko sakku ci yéen di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala defal ñu ko. xadis bi ñuy fàttali tey ñu ngi ko jëlee ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal kullu bni aadama xata wa xayrul xataa'iin at-tawwaabuun axrajahu Tirmisi. ñoo jëlee ci Anas ibnu Malik yàlla na ko suñu borom doon lay gërëm mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ne kullu bni aadama xata nee doomu aadama yëpp nee dañuy juum di jàdd di def ay bàkkaar lu dul ñi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da leen ci musal mel ne anbiyaawu ak rusul waaye nee na wa xayrul xataa'iin at-tawwaabuun nee na ñi gën ci ñi nga xam ne ñooy juum di jàdd di def lu suñu borom diglewul moo ñi nga xam ne saa buñ ko defee rek daal di wëlbatiku jublu seen borom subhanahu wa taala jéggalu ko bàkkaar yooyu noonu. xadis bi day tegtale ne rek doomu aadama dafa bari lu muy juum ndax kullu bni aadama xatta maanaam siixa bi niñ ko tëggee siixa mubaalaxa la kon day tegtale ne doomu aadama day bari lu muy juum moo xam ci jëmmam la wala ci xaq joo xam ne dafa dox ci diggante moroomu jullitam wala yoo xam ne dafa dox ci diggante mag boroomam subhanahu wa taala. Yonent sallallahu alayhi wa sallam teg ca daan ne ñu gën ci ñi nga xam ne ñooy def bàkkaar mooy ñi nga xam ne saa buñ ko defee rek daal di wëlbatiku jublu seen boroom subhanahu wa taala dar koy jéggalu ndax bàkkaar bu nekk loo xam ne ab jullit mucc ci néew na lool ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis daan ne bu fekkoon ne da ngeen dund ci kaw suuf si te doo leen def bàkkaar nee na suñu borom subhaanahu wa taala dana leen fi jële indi fi ñoo xam ne dañuy def bàkkaar ba noppi di ko jéggalu kon suñu borom dafa bëgg koo xamee ne day tuub saa su nekk di jëm ci moom inna allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin wax na ko ci alquran te baatu tawwaab dafa bokk ci turi suñu borom subhaanahu wa taala wax na ci alquran summa taaba alayhim li yatuubu wa ana tawaabu rahim. tuub nag nekk loo xam ne suñu borom digli na ko ci alquran lu bëree bëri Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko def lu bëree bëri doonte suñu borom subhanahu wa taala jéggal na ko ma taqaddama min zanbihi wa ma taaxar waaye teewul da ko daan def moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bëree bëri ba noppi di ko digle suñu borom digal na ko ci alquran lu bëree bëri wastaghfir li zanbik ak wastaghfirhu bëri na ci alquran. tuub nag buñ ko waxee nag mooy nit ki rëccu maanaam mu i'tiraaf mu nangu ne moo def bàkkaar ba noppi daal koy rëccu nga xam ne bu ca mënoo delluwaat sax du ci delluwaat waaye tamit daal di dogg ne du defaat bàkkaar boobu kon lii ku ko def tuub gu sell suñu borom subhanahu wa taala dana ko jéggal ay bàkkaaram. kon ñu ngi koy fàttali suñu bopp di ko fàttali mbokk jullit yi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal te nag jéggal ñu suñu bàkkaar barke alquran. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.